mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. ni tey fii lañ yendu tribunal bu Guédiawaye Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa nee naa leen képp koo xamante ni yaa ngi wax ñu lay dégg biir yëmbal tey sa tànk teg nga ko fi mais ñi ma taxawal dañuy ay jigéen ci Ada Fass tey bu dugg arène nationale ñoom ñooy sol t-shirt yi ñoom lay àndal souvent sax ñoom lañ naan ñooy dagg seen yaram ak lépp mais yéen a ko àndee Bébé Talfa ak Ada Fass bi mu dalee seen kaw naka ngeen ko dugg. ñun de woy ka naan dañoo am lu ñu metti rek. yaay kan mu laan dañ jaay ànd bu Ada Fass yal Ndakaaru waaw état bi nii luñ bëgguñu lu dul ñu yib rek ñu ñibbi quoi ñoom loolu la ñuy fayantoo ak ñoom saa bi dañoo war a yib rek ñu bëgg ji yaa sib mais war ñoo xañ ci teraanga quoi ñu weer bii nii dañ ngaa war a bëre fët wala ñu ñoo gàllankoor jëngi dama wax li ko waral de gas bu mu xóot def si birig waaw du tekkeeku de billahi wallahi taala ñu yëmbal lañ dëgg de deret mooy circuler bu naree maas rek comme noonu dañuy dugg ci géej soo xaree ndox du génn deret mooy génn yaa sib mais Dakar rek ñu dem mais Talfa tamit dafa bokk si deret quoi Talfa Kéba Barax bilaay kooku noonu dañ ko bëgg quoi ñu ànd si lépp ñu ñëpp man seetlu ma jigéen laa du ma ànd ak góor ñi mais man ak ñoom comme noonu quoi man lu ne laay dégg si sama diggante ak ñoom mais daw ma si bët man ñoom rek laay topp ay ñoom Ndakaaru ak Talfa dong laay topp mais topp ma keneen man ma leen ñaanal yàlla ñu yib leen rek waaw pàcc bu combat bi di ñëw yàlla may ko si ndam mais yàlla ñu yàlla yib quoi ñu bàyyi ñu ñibbi su ko defee semaine bi ñëw ba si topp ñun dañuy bëre par force. bi passé bi Poutine di dugg arène nationale gis nañ ni yéen ñëpp daan duggandoo gisoo leen Ada Fass gisoo leen Bébé Talfa lamb ji déroulé noonu xale yi jooy ba sonn bi ngeen xoolee Poutine gisoo leen kenn ci gannaaw. non man bis boobu noonu dama feebar sax dama toog si escalier yi dama ceeñ barki alxuraan dama toog si ginnaaw nit ñi toog ma si kanam dama ceeñ dama feebar ndax lan xam nga rek ñun lu ñu bëri kenn bu màngee day xaw a yaraax quoi mais bis boobu noonu yaraax na. Poutine jooy na sigil jooy na bis boobu noonu dama xataraayu de sama woo dama siisu billahi wallahi taalaay mais nañ def nang rek ñun luñ naaja duñ tardé ñun guddee guddi duñ fanaan àll billahi wallahi taalaay mais tey jii nii dañuy bëgg a yëmbal fët dañ koy tax ba mu dëgër di daw rek du am arrêté dañ koy tax ba mu dëgër tax jàkkeer bi di daw rek ñun fas lañ am ak Ndakaar rek ñu dem waaw jëla ñu def ñoom Anta Mbengue ñoom ñëpp ngi yaay ñoom Mareedu ñoom ñëpp waaw jàppal foofu Anta man la Anta Mbengue waaw maa ngi ci jàmm baax na waaw lu may wax waaw ñun ñoo ànd ci lépp yëmbal yaatu xam nga buum yi tamit dañ ñoo war a jàppale ñu leen di jàppale ndax booy tamit duñ ci dara defuñu leen dañoo nekk seen carrière yaa ma gën a xam de mooy loolu am yaay am papa dañ leen a war a dawal yërmande waaye mooy loolu buñ bëggee jël yenn action yi di leen ko sof day metti xam nga te booy joobu géemuñu loolu booy xola lu nu am seen doole moo leen ko may nañ dawal booy yërmande xola ñun yëmbal ay noobul lañ du ñu def lu ñaaw duñu wax lu ñaaw yaa ma gën a xam mooy loolu ambiance ak la ñuy dund xam nga mooy loolu nañ dawal booy yërmande waaye bu mu yëmbal yi tamit nañ jàppale booy seen booy lañ ñun ñoo far ñoo bokk lépp seeni jarbaar lañ yaa ngi may dégg booy tamit seeni nijaay lañ xam nga yaa ma gën a xam mooy loolu buñu leen sëf luñu àttanul waaye yaa ma gën a xam mooy loolu nice ayca kii moom xam naa ni 7 heures ba léegi moo ngi fi xol bi metti na trop. billaay Ada ko jar lu ko jar moo ko jar deretu yëmbal bi moo yëngatu dëgg neexut di wax ne ka Ada yal nañ ko yàlla bàyyi li may sànnil police yi tamit mooy nañ jàppee booy comme seeni doom parce que am na yoo xamante ne bu nekkoon ñoom du leen neex waa nañ fair play booy waa di wax booy ñoom tamit nañuy fair play waa parce que dara yàggul waa ndax Ada moom suñu aada la loolu am na bu pare waa te tàkk na bu pare te kenn du ko fay Talfa tamit ñoo ngi koy ñaanal moom tamit jàmm moom tamit borom baax la ñoom ñëpp daal yal na leen yàlla defal jàmm dëgg yàlla di ñaanal Siteu bu 205 tamit
yal na ko yàlla may ndam bu sedd guy ci barke Seydina Muhammad. xanaa xol bu metti rek ndax Ndeye Khady waaw bu surtout 205 metti na de trop moo wax dëgg ma metti trop def na ko ndax buumi dañooy sonal booy mënuñoo dem fenn ndax buumi ndax benn ay nit kese benn doomu aadama kese Ada Fass dafa nekk ci yoon dafa war a dem Poutine tamit noonu affaire dafa metti na trop dañ jàppale booy ay borom baax lañ de ay borom baax lañ macha allah Moussa Kalaam moom amuñu fayoo ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax moom borom baax bu ñëpp melal ñoo booy dañu am benn problème ak Sëñ Fall billahi wallahi taala moom amul benn problème xaalis bu bëri la joxe nii ak Serigne Touba waaye dañoo war a mel ni moom da booy ay boole xamuñu dara heure de jeunesse mënut a ñàkk ku ne jaar na fi ñoom ñoo am na bu nekk armée am na fu ñuy jaar dafa metti na trop billahi metti na trop bu fi may jaay ndég sa booy du fi nangoo toogati léegi mooy loolu metti na trop ak Serigne Touba waaye yàlla baax na Sëñ Fallu rek yow ok jàmm ak xéwal nuyoo sa micro bi moom mi naax ndax yow moom borom baax nga quoi te yow rek yaa amee dëkk le micro nag may wax waaw mooy loolu la question. université laa dëkk ak master laay passé ak yooyu safuma li la métti xam ngeen. waaw dëgg la kay man moom li ma métti daal lenn la waaw ndax amaana man booy dañoo dëkkuwaay bu yàgg tu tànk ba léegi yow xam nga ma booy suñu jiñoon lu ñaaw wala ñu doon ay këtt gen wala ñu doon ay kanaara duñ am ay problème ñu si taxaw instant yi ñun am nañ leneen lu ñu war si examen laa nekk dama bàyyi sama examen vendredi laa examen booy jaral ma ñëw ba fii pour soutenir leen parce que l'union fait la force leneen li si des mooy nit boo amee tur am tourné gis ñu nekk sa ginnaaw am lu la war da ngay moytu xam fi ngay teg sa tànk ndax nit à chaque fois du yow li nga def loolu lañ lay waxal parfois dinañ la waxal li nga xam te ne yow defoo ko parfois di nga def tamit ñu waxal la mu leer na ne carrément yow yaa def mais ki def ak ku deful yàllaa xam mais booy ñoom li ñu wane ak seen jàmbaarte tax na àdduna ñu nekk si ay nattu àdduna bi yëpp ñëw soutenir leen kenn desul parce que version yi dafa bëri te boobu ba léegi Olof Ndiaye ne lu ñëpp wax dëgg la benn version bi nii booy defuñu foo mënta toll fa moom ngay dégg booy defuñu da ngay gis ñoo xamante ne duñ dox si affaire yi ñàkk fayda da nga leen fee gis gars yi nañ dawal booy yërmande alkaati yi ñun suñuy mag ñoo fa nekk ak suñu nijaay ñun seeni tout tànk lañ waaw mais personne ne peut échapper. seeni jabar lañ waaw surtout loolu comme noonu rek day daw personne ne peut échapper son destin lii quelque chose de fatal la loo xam te ne see waroon jaar buñ si jugee nag comme booy boobu li ñu si jóg lu muy wax boo si jugee nag xam sa bopp ak lépp xam fi ngay teg sa tànk mooy loolu daal comme noonu rek li dafa waroon am la rek lu waroon am la kenn mënu si dara billahi wallahi wa taala ñu ngi ñaan yàlla nag procureur yeeg juge yeeg avocat yeeg yëpp ñu jàppale si ñu jàpp si barke Seydina Mohamed jàppale booy parce que ay soutien de famille lañ booy yaa ngi gis ku wax danaan lan sama yaay laa bëgg a tere sama yaay laa bëgg a def nii te nit il ne faut pas juger un livre par sa couverture nit kenn du ko gis juger ko si ni mel nit tant que toogoo ak moom xam li si biir xolam doo ko mën a juger Ada Fass ñu bëri ñu ngi naan dafa réew wala lii ndax lan façon de communication am te nit kenn du ko juger noonu tant que toogoo ak nit ki billaay nekk ay situation mu taxaw la doom du sigi wala noonu la demee te bu la neexoon li ngay wax ni kenn saxalu la lem man li may wax kenn fayu ma si xaalis waaw du sigi xool nit Bébé Talfa tamit naka noonu mais ñoom c'est que alkaati dañoo dëkk ak ñoom dañoo dëkk ak booy ñu xam démb booy yi yaakaar ne nag benn rythme boobu noonu si la booy di daw ba léegi te yàlla xam na ni Bébé Talfa dawatul si loolu waaw man nag Bébé Talfa laa gën a miin foofu laa gën a jege moom laa gën a miin ka Ada Fass mais ñoom ñëpp affaire de jàmbaar la ñu tegal nañ dawal Sampal booy mooy loolu waaw baax na ñun loolu rek lañ amoon ci lañ wax benn bi tamit ñu ngi sant Diop 2 bu baax ndax nekk fi waaye mel na ne tamit mi ngi fi ndax taxaw ak Bamba Milano ñu ngi koy sant ndax mel na ne daal moom mi ngi fi yaa ma gën a xam mooy lool kooku deretu yëmbal rek a koy ñor Diop 2 ñu ngi koy ñaanal nag
combat bi mu jëm yàlla na ko ci yàlla defal ndam yaa ma gën a xam mooy loolu. avocat yeeg Bamba Milano bu ko neexoon moom mu ne booy la fi nekkal rek day tëgg combat mais def ko jàpp waaw génne leen avocat yi jàpp na si jël na avocat Diop doo tamit jël na avocat parce que ki leen jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a fay toog gis nga fi dafa métti kenn du ko yéene doomu aadama lii ku ko dundul mënoo koo xam sëgam ñun ñuy nekk si biti sax barki Seydina Mohamed ñooy xam méttitu kaso asantumaak nag wóor na yàlla ñoom ñu koy dund dafa métti torop nañ dawal nit ñi sanfal kaso dafa métti torop barki yàlla li koy yaayam dina ko wallu parce que Ada Fass yaayam dafa baax nekk nit ku gore barke Seydina Mohamed nekk yaayu ñëpp du wax kenn lu bon du def kenn lu bon Ada Fass ñoo bokk koñ du siggi xool nit barke Seydina Mohamed képp ku ko waxal tamit da ngaa soxal wala nga bon rek moo tax nga koy waxal dara mais Ada Fass xale bu baax la yaayam tamit nekk ku baax te liggéeyu ndayam dina ko wallu fii. loolu la temps bi moo ceeñ boo defee dañuy wax boo deful ñu wax mais ñun lan lañ war a sóoraale li nekk suñu ginnaaw rek mais abara li nekk suñu kanam dañ koy gëstu bu baax li ñuy réccu mooy li ñu weesu mais boo de ginnaaw baa nañ ko si ginnaaw bu yàgg mais instant bi day jóg rek de waaw buñ xasee ba teggi jëngi rek comme noonu day daw rek heure bi déwén loi de zéro lañ wax force. tey man maa ngi waroon jaay ndékki tey jii ndax Ada Fass ndax lu mu bon ak lu mu ndaw sama place lay jënd seen ndékki yàlla na ko xolu yaayam wallu ci bàkk Serigne Fall bu ñu yaakaar pàcc bu combat mi dem yàlla na ko fi yàlla may ndam bu set wecc xool barki démo Ndiaye tam ñu ngi defaat na pàcc bu encore yëmbali buumi sonal nañ booy trop bàkk Serigne Touba sonal dañoo sonal bi fa leen jaayee léegi sa booy du fa nangoo toog léegi dafa metti trop